أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بهجة الأرض والسماء وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم أما بعد أيها المشاهدين الأوفياء في قناتكم المفضلة DTS Studio أحييكم بتحياتنا الإسلامية المباركة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbok yu tedd ñu seen fi ci seen seen DTS seen xarit seen soppe oustad seydou ba oustad de la jeunesse mo leen nuyu di leen ziar di amati mbekté ak contentement ci dajawat ak yeen tabarakallahu ci seen émission bu am solo bi muy tafsirul qur'an li ñaan yalla tabarakallahu bepp yu buñ ci am yalla nak yalla boole defal ama zalika ala allah bi aziz di nuyu sama cameraman haji mohammed diop nuyu tabarakallahu diaspora bi nuyu wa bi rew mi fep tabarakallahu soppe nek rek ñu ngi la fay fek dila jox suñu loxof xol di len ziar bu baakha baax tabarakallahu ci wër wu tedd bi ñu nek ah tay nak ñu ngi ak yow ci suratul baqara batay laya 262 yalla borom subhanahu wa ta'ala ginna bum pare ci diñu netali jaar jaaru yonti yalla ibrahim ak namrus netali ñu tabarakallahu jaar jaaru uzairu tabarakallahu netali ñu ibrahim ak lim doon sakku ci boromam waye wax ñu borom bi subhanahu wa ta'ala ni mu nekk ak julit ni ndax neena yalla mom meng julit ni mo leni genné ci lendeum di len yobbu ci lèr waye budé shaytané mom mo meng yéfer yi da len genné ci lèr di len yobbu ci lendeum wal iyazu billah yalla netal ñu tabarakallah lol namuy doxé wax la ci top yeb tay nak mu bëgg dug ak ñun ci walu joxé fi sabilillah al infaq fi sabilillah yalla wërsegal la nga yëkëte ci la yalla wërsegal joxé ta yalla tax tay ci layat yoyu lañu bëgg tabali tabarakallahu yalla dina ci wax lu bari ndax solo gi nek ci joxe solo gi nek ci joxe tabarakallahu l'islam daf ko leral ci ay ayat yu bari leral ko ci ay hadith yu bari ba taxna sahaba yi dañ jëkëlante ci joxe fi sabilillah allazina ma razaqnahum yunfiqun ñi nga xamne lan leen dañ leen wërsegal tabarakallah ñu ngi financer di ci joxe te yalla tax yalla neen ñoo ñu am nañ fa yor gu reey ci kanamu yalla mo tax ku ci melni sayyidina usman mom dañ ko xamé won tabarakallah ngir mëna joxe sayyidina babakar momi dañ ko xamé won ci mëna joxe ak ñeneen ñu melni ñom ci sahaba yi tabarakallah te joxe dina tax tabarakallah li na ron wacc ci nit ki ci ay musiba ak bala yalla fank ko ba lu wacc ci mom genné sarax joxé té yalla tax dina tax musiba bu waccion ci nit musiba bi yalla dana ko woyofal ba borom do do ko yek tabarakallah joxé té yalla tax dana waral guddu fan dana waral lepp lo lijeenti mu soti motax lu am solo la amna ben jamono yantu sallallahu alaihi wasallam wota jihad yalla dogal amul lumu yobbu ci jihad ga amul luñu wajale soldar ya amul ñu yobbal buñu yobale ngir xexi yantu bi wo sahaba yi wax len situation bi sayyidina usman dem kërëm indi tabarakallahu 950 gelem yo xam nañ and ak ay gawar
ne yonenti man mako def ci xare bi ne ko juroom fukki manke dina ko remplacer juroom fukki fas yu andak sen gawar duma ci yam way daal di yekati jooni dinar tek ci loxo yonenti bi ne ko wadjal ci soldat yi kero sayyidina muhammad dafa kontane ba da fanane julli ba fajar di ñaanal sayyidina usman nan ma darra usmana ma fa'ala ba'da al-yawmi usman liggey bu reuy bi mu liggeel yalla tay ji amatu lu meuna defata ci kaw suuf lu tax eulek muy dem safara amatu lu meuna def ci kaw suuf lu tax mu loru mom usman te dara may ko martaba bobu ludul joxe ci yoon yalla usman ñepp ko xamé won meuna joxe motax amna bis yunus sallallahu alayhi wasallam laaj fi sabilillah Sayyidina Umar ne tay mom Usman limuy meuna jël premier yeb tay mom makoy ñëk daldi daw dem kër mom Umar xol la fa nek genné lepp xaj ko ci digg bi lénd bu may ko ak njabotam la ca dess mu yenu lepp andil yoyonte bi sallallahu alayhi wasallam yoyonte ne ko ah Umar tarkal tay li nga ni bari na de mu ne ko waaw mako def fi sabilillah yoyonte ne ko waaw mbaa bal nga njabot gi dara luñu meuna sutulo mu ne ko ah kay dama xaj alal bi ci digg bi gën walé gi mu bayé lén ko gën walé gi mu andil lako manako jere jeuf omar jek jek sayna usman ñew bamuy ñew omar ngi contane nan tay kay mom may raw usman mom tay may raw usman usman ñew andi alal ju bari jox yonentibi yonentibi ne ko ma sha Allah usman ni nga ni bari na mbar bayil nga jabot gi dara luñ suturlo manako dedet bayiluma len dara bayila len ak yalla ak yonentibi ndax bu yalla ak yonentibi soxla sama jabot mu na no xaar jël na la fa newon lepp andi jox la omar neena bobu la baye usman te xamne ki tabarakallah ken du mom ci meuna joxe motax martaba yu kawé kawé la am mom sayyidina usman yonenti mosna tok ci niñ ko netalé lupam di feñ sayyidina babakar ñew nuyo tok yonenti bi defarul sayyidina umar ñew nuyo tok yonenti bi defarul sayyidina usman ne salamu alaykum yonenti bi defaru umar ne ko wa lan motax ñun ñu duggu defaru wo usman duggu nga defaru mu ne ko waw xana man yonenti bi duma rus ko xamné yalla yalla ak malaika yep and rus ko xana mo ne usman yalla da ko rus malaika yi rus ko motax man muhammad mu rus ko kon tabarakallah daraja joni mu am bok na ci diko ko gëna jox mom usman moy nango joxe fi sabilillah gis nga yon sayyidina babakar la même chose momit lu mos am na jox na sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam même kéro bañuy gaday ñaari gellem la yëkëti tek ne ben man ben yoonte bi sallallahu alaihi wasallam yoonte nak tabarakallah ne ko jere jëf way nak gellem bima nara war pour dem tabarakallah jihad fo wa dem tabarakallah ci gaday ga man mako jënd sama bop yëkëti war xaaliss bi jox ko kéro ba ñëggé medina terre bi nga xamné fa lañ wara tabax jakkay sidina muhammad sallallahu alayhi wasallam bañ ko waxale ba paré babakar mo yëkëti xaalissam fay nga xamné kon tabarakallah sahaba yi xamnañ importance bi nekk ci joxete yalla tax waaw motax sidina ali mok borom mok soxnam tabarakallah fatima musno wor ba jant so amun darlu ñu ndogo ludul lu tuti fañuy commencé ndogo rek am ku ñoo tabarakallah dadi nuyo rek ne maangi wut luma xewlo fi sabilillah ñu yëkëti ndogo la jox ko ñaarël fa ñu xey wor am lu ñu lek am lu tuti luñu mëna ndogo ñu dem ba da desu ludul ndogo am ku taxawat di yelwan fi sabilillah ñuy xolante yëkëti wa ndabli jox 3e jour da dessu lu ndogu ñu tok bu gën ndogu am ko ñëwaat de yelwan fi sabilillah ñu yëkëti jox da no daanu xam yaala ndi en tag ci alquran inna ma nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaa'an wala shukura ne yëntu sallallahu alayhi wasallam ali tabarakallah mok soxnam dañuy joxe te yalla tax soxla wuñ ku leen gëreem ci liñ leen jox soxla wuñ ku leen ci sant dañ ko def khalisatan liwajhi llah ta'ala moda bo legge yalla borom subhanahu wa ta'ala dencel len ay payor yu reey kon lolu importance la bu nek ci joxe kep ku bëgg yalla yëkëti la ci ay maqama wala yëkëti la ci ay daraja wala fayela tabarakallah ajjana jo xamna ju kawé lay doon defala teranga aduna teranga al-akhirah del lam ci li nga yor di joxe yegulo na ki joxe te yalla tax problème bu mu am ëlëk ci kanamu yalla yalla faj ko wa yunus sallallahu alayhi wasallam wax ci ben hadith mune kep ku fajal ab julit ben njaqare ci njaqare aduna bo legge yalla fajal la njaqare yowmal qiyam nit ku ñew kat febar ñu jox ordonnance bu cher amul lu ko jënde mu ñew setti la yakaru kenn ku dul yow ginnaw yalla nga jël ordonnance ba jëndal ko ci sutura jox ko mu naan faju daal di wër
bo legay bo rajé ak yalla mu fajal la sa problème al-akhir yépp nit ko xamné njabotam amul luñu lek mu top guddigi sutural bopam ñoo set ci la tabarakallah toge wax la bopam nga yëkëti lu am solo tek ci lo xamné ko dema dund ci sa njabot té nga def ko ngir jëm yalla bo legay problème bo am ci kanam yalla yalla fajj ko waye nak ci kaw ngokoy def té yalla tax kon tabarakallah mu ngi non damay fural di wax ci bi jamono ku yalla jox alal da la jox sa tiabi aljanna ndax fi nga meuna jaar bu meuna am aljanna bari na torop ndax soxla yi bari na nit ñu febar ñangi fi nit ñu ñak ñangi fi neew du doola yaangi fi problème yi tabarakallah du jeex boy lamb ci li nga am di dimbali nit ñi tabarakallah bo legge yalla xale la ci aljanna ya gëna kawé defal la maqama yu am am solo kon mu ngo motax yalla borom subhanahu wa ta'ala di misal joxe te yalla tax ni mu mel yalla ko meuna lepp la ndax njangal yeb tabarakallah lepp mo ci gëna leer li nga lebal nit ki nim koy déggé moy gëna leer ci bokko jangal ci benen façon mota alcorane dafa bokko ci ay systèmeam bu lay jangal dara ba nga déggo daf la koy jox comme genre lepp mune tabarakallah ki joxe alal ci yoonu yalla dafa melni mu jël benn pep dugub benn pep kep gas bamu xod dal ko sul asaman si taw ci kawam pep bobu sax bamu saxé def juroom ñaari goup te benn pep la won mune goup gol ci ne tabarakallah am téméri pep xolana mbéré rek benn pep nga dugalon pep bobu def juroom ñaari goup bu nek def téméri pep nga am juroom ñaar téméri pep ci benn pep be nga soraxé kon tabarakallah daf la bëgg wax ne yow mi soraxé 100 francs te yalla tax 100 francs bobu yalla mën la ci pointé comme ku soraxé 1 milliard ndax yalla mom moy ki nga xamné mom moy fulal ko neex wa da yalla né ba a'udhu billahi minash rajim masalul ladina misalu ga nga xamné yunfiquna amwalahum ñinga dépenser seeni alal fi sabilillahi ci yoonu yalla ñung koy dépenser ci jakkay yi diko dépenser ci juma yi diko dépenser ci daara alquran yi diko dépenser ci neew di doole yi diko dépenser ci way febar yi diko dépenser ci ñi nek ci ay khat khat te diko def ngir dem yalla yalla neen suma len de misal ka masal habatin dañu melni rek ko xane da jëmbat ben pep an botat pep bobu mu ju tabarakallah da di genné saba sana bi la juroom ñaari goup fi kulli sumbatin bepp goup ci goup yoyu miata habatin da te nek téméri pep wallahu yalla yudaaf dana tabarakallah ful limay yesaw ñel kep ku ko neex wallahu bur yalla wasi'un ajiyatul alimun aji khamla tabarakallah mu ngi non yalla neen ni fagu sen alal ci yoon bu lew mu lew len dombu ñu yëkëti alal joju diko lebal yalla diko dépasser ci yoonu yalla ngir bëgg borom bi subhanahu wa ta'ala kesse neena bo legge yalla dañ leen fulal lim leen fay dana melni ki jël ben pep dugub da diko jëmbat ci suuf asaman ci taw ci kaw pep bobu sax nek juroom ñaari goup goup bu ci nek am téméri pep neena nama fulé lool nu ko raw lay fulé ki nga xamné mo jël alalam diko def ci yoonu yalla kon nañu lebal yalla te baña lebal shaytan nañu lebal yalla te baña nay waaw yantou sallallahu alayhi wasallam neena tabé ben garab la bo xamné ca aljana la sax bankasi ñew bu ci aduna neena kep ko xamné da nga tabé lo am joxé ko te yalla tax neena yaangi japp nu ci balance bobu nga xamné ci aljana la baye ko neena soko bayiwul balance bobu da nga lay yobbu bir aljana mom tabé mune waye nay ben garab la bo xamné ci diggu safara la sax neena balance nak dafa ñew bo fi ci aduna kep ko xamné am nga teranga nay neena yaangi jafanu ci bankas yoyu té so bayiwul nay bankas yoyu da nga lay yobbu bir safara kon tabarakallah tabé aljana la lay jox nay safara la lay jox kon nañ gor gol mu ngi non mune alladheena gañ nga xamné yunfiquna amwalahum dalañu lel dañu dépenser sen alal fi sabilillahi ci yoonu yalla waye buñ ko defé bare su malaayit mi on duñ ci tofal ma anfaqu ci la nga xamné dépenser nañ ko duñ ci tofal lan man nan ak ndamu wala azan duñ ci tegal ben kaddu lor lohum ñel na len ajruhum sen ak payor inda rabbihim fa sen borom wala khawfun den ak ragal alayhim dilen gar yawmal qiyam wala hum de ñom yahzanun ñu jaq ci kanam borom bi subhanahu wa ta'ala tabarakallah dafa am lo xam dafa yaq jëf mom la yalla di leral fi ndax jël sa alal ba paré jël sa alal dépenser ko ci yoonu yalla ba paré diko ndamo dafa yaq jël sa alal paré dépenser ko ci
yoonu yalla ba pare nga dem taxaw fele diko waxat daf ko yak ñaar yi mo gëna gaaw ci yak alal boko xasse def ñak nga sa alal ñak nga tiyaba ja nga waron am ndax alal ji nga gënne joxe ko fet nga ko so wëlbeuti ko di ci ndamu fet nga tiyaba ba nga ci waron am kon amo 10 fet nga 10 fet la sek amo tiyaba fet nga sa alal kon bo dépenser te yalla tax te jëss gëmiñ bu ci ndamu te bu tok fenn diko bakko yalla nga ko lebal jeexna waye bu ton ak man nangam bu ton ak man nangam kera ba nga jaxlé ci man nga ñew bu mala joxlu won nangam lolu boko day def nga ñak ko def sa mugga wala nit ki ñew ci yow ci sutura nga fayal ko soxlam ba pare mu genn nga xawé suturam big de dembu big de kat tabarakallah dembu fi la diw ñewon man mako jox nangam kero ngentem bi ba mu jaxlé ci man la ñew amuto ci dara lolu la yalla borom subhanahu wa ta'ala di attirer suñu attention té mu nek lu bari ci jamono nak jamono ji tay dañ la dul défaral tous ba paré yak sa der tay bo jaxlé ba séti nit wax ko sa bop yakane dara la fajal dula fajal tous té bo génné mu yëkëti téléphoneam whatsapp ben way wala woko téléphone né ko tabarakallah diw légui la fi joggé da jaxlé fim tolni nangam lay wut mu ko am xolal bobu xétu yak der yalla bëggul lool niki kay ñëw na ci yow wax na la bopam boko mune dimbali te yalla tax dimbali ko te yalla tax nga pare ci su fekke munoko dimbali bayiko mu dem te nga manu waye duñ la dimbali ba para yak sa der soy genn tak ñu yëkëti sen téléphone wo nit neko diw de légui la fi joggé nangam la mu doon lepp pour lan xawante sutura gogu pour lan lool ku koy def da nga yak sa jëf so saraxé bu ci tek di ndamu bo saraxé mu tok di ci wax yalla nga ko lebal yalla gis nako point lolu yalla di leral ci aya bi mo tax mo dal la jina yum fi ko na gañ nga xamne da nañu dépenser am walum sil alal fi sabilillah ci yoonu yalla suma la yit bi won top duñu defal ci lañ waxon ma am faxu ci lañ joxe ma an faxu ci lañ joxe man nan ak ndamu duñ joxe ba nan bu ton ak man kera ba nga jaxle ma la ci genné kera ba nga amé problème sa xel ci man la daj suma la joxlu won nangam du bax suma la taxawul won sa dara du bax soko waxe yak nga li nga defon yep nit ki dang ko defal te yalla tax pare ci bu tok diko ndam bu tok diko wax fen wala azan nga defal ni ko pare wolbeutiku taxaw diko netali wat fenen mu nek jaloora ci yow soko defey yak nga sa jef yalla neena ñi def lolu tabarakallah duñ yak seen jef way ñi nga xamne buñu joxe ba pare duñ ci ndam tabarakallah te duñ tok fen diko wax ñooñu kat ëlëk tabarakallah dañu fekk yool gu mak ci kanamum yalla te bo legge duñu ci duñu ragal ndax yalla daf leen yekati ci maqama yi gëna kawé kon tabarakallah nañ ci baye xel bu baax nañu gorgol te suturalante nañu sangante sutura te yalla tax nit ki bu ñewé ci yow guddii wax la soxlaam soko mune dimbali te yalla tax dimbali ko su démé jeexna bu tok fenn diko wax te bu ci ndam soko munte dimbali ne ko wax deug yalla man kat boko fekkon ma jox la ko waye yalla dogal na fekko ko fi waye nak yalla la yalla dimbali sa aaja faju nga bayiko mu dem te bu tok fenn tabarakallah diko netal wala nga yaq tabarakallah deram ndax liko dal bamu ñew di la setti euleuk mëna la dal yow nga dem setti ko kon nañ ci baye xel bu baax yalla defal ñu deg defal ñu top assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.